asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñuy bàyyi xel ci Arafat info ñu ngi fii tey ci Gént Pathé bokk fenn ci goxe El Hadji Omar Dramé yi bu ñu waxee Gént Pathé xel yi dem ci njabootu suñu maam Serigne Mademba Ndiaye tey jii ñu fi amal bisu jàng kaamil waaye itam ziar ak di fàttaliku góor bu baax bu tedd googu di Serigne Mademba Ndiaye mu mel ni teew nañu fi ci teewaayu mbooloo mu bëree bëri bàyyee ko Arafa xalif bi yëpp la fi délégation bu macha allah am solo lool bokk ci Serigne Modou Dramé jiite délégation boobule waaye itam fekk fi Serigne Omar Alioune Dramé naka noonu Ibrahim Saïd Dramé Serigne Modou Dramé moom itam teew fi Serigne Omar Dramé macha allah ci délégation bu am solo El Hadji Ali Niang moom itam bokk ci taalibey kër gi naka noonu Serigne Dame Dramé mu mel ni jotaay bi amoon na solo lool xam naa dañ leen koy tënkal ndax jàng nañ fi lu mat fukki kaamil gannaaw loolu toftal nañ ci ay waxtaan ki ubbi waxtaan bi muy imam bi ubbi ko imam Thierno macha allah ci kàddu yi dalal gan ñi waaye itam rawatina délégation bi jógee Arafa ginnaawam jox nañ kàddu gi Mouhamadou Lamine Dramé bi nga xamante ni moom la moo jiite délégation xalif bu Arafa moom itam joxe na li nga xam ne mooy nuyu sëriñ bi waaye itam présenté délégation bi en même temps jox ndigal rakam El Hadji Omar Dramé ngir mu yëkkati ay kàddu yi dénkaane jëmale ko ci li nga xamante ni moo di njaboot gi nga xamante ni ñoo fi nekk fii ci Gént Pathé Serigne Omar waxtaanam mu ajoon ko daanaka ci solo si nga xamante ni fàttaliku góor yàlla gu ni mel am na ko waaye itam solo si nga xamante ni jàng alxuraan am na ko mu doonoon jotaay bu am solo macha allah bi mu paree ñu toftal ci waxtaan bu am solo ki ko def di Serif Souleymane Ndiaye jëmale woon ko ci importance bi nga xamante ni julli am na ko indi ci yu bari yu yaatoo xam ne julli nekk na loo xamante ni daanaka buñ ko doon xool ci diine wala ci lislaam buñ koy méngalee ak jëmmu doomu aadama bopp lañu koy jox ndax importance boo xam ne julli am na ko xam naa dañuy jégalu yooyu yëpp dañ koy tënk jëlal leen ko rek li nga xam ne mooy en régime gannaaw waxtaan boobu imam bi jëlaat na kàddu gi fàttaliwaat nit ñi lu jëm ci weeru koor bi nga xam ne ñu ngi ko dëgmal ngir kilifa yi di ci soññi njaboot yi bu baax a baax gannaaw loolu Omar Ndiaye moom itam jot leen a kàddu cant ci mbooloo mi fi teewoon xaasal ci bu baax a baax njaboot gi nga xam ne ni bàyyikoon nañu Arafa macha allah xam naa ci loolu la ñuy ñëwee ak lu gàtt rek nuyu suñu invité bi gannaaw bu ñu la nuyoo ci Arafat info ñu bàyyi la nga nuyu wante ak ñi lay bàyyi xel. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Arafat info maa ngi leen di nuyu ci leen siyaar di rafetlu seen teewaay bu baax a baax ci bis bi nag bisu Sëriñ Por la bisu Sëriñ El Hadji Omar Dramé la bisu El Hadji Amadou Dramé la ak njaboot bi yëpp. ñu ngi rafetlu bu baax seen teewaay te di leen jaajëfal ci bis bi. macha allah bis bi nag El Hadji Mademba Ndiaye mi nga xam ne moo di ndongo ci kër jëwriñ ci kër El Hadji Sëriñ Por moom alxuraan moo doon yitteem ci tàgg fii wax nañu ne jàngale na fi ba daanu fi ci njaboot goo xamante ni macha allah mu ne am na ci tàgg loo xam ne kenn amu ko fi. mooy juróom-ñeenti doomu góor yu mokkal alxuraan baqara ba naasi mu ne am na ko fi ci tàgg ci ndigalu sëriñam sëriñ Por ak tarbiyoom mu kontaan ci lool ba loolu ñun buñ ko yëgee rek suñu yaram yëpp ay yëngatu xam ne sëriñ Por defar na kër gi mënuñu am lu dul Arafa amuñu lu dul Arafa di leen sant di leen gërëm di rafetlu bu baax ndax lu ñu mos am rek teew nañ ci. macha allah Ousmane mel na ni question bi nga xam ne la ñu amoon sax pour yow mooy laaj la kan mooy góor gi Mademba Ndiaye waaye daanaka tàmbaliwaale nga répondre question boobu la buñ la laajoon kan mooy El Hadji Mademba Ndiaye ci gàttal looñ ci wax. waaw góor gu baax gu toppoon sëriñam nekk ci ndigalam ba yàlla def tey mu tudd fii ci barab bii wax nañu ne màkk sax ba mu fa waajee pour dem ci ndigalu sëriñ Por la ko xamee moo ko liggéeyal bam ne ko dëpp naa ci sa bopp mbaxana màkk mu ne muy dem di dem ba jamono ñëw muy dem ba yegg Touba moo góor gu dëkkoon Taneem ñuy jaay boobu ay fas ak yooyu bi ñu demee ñu noppalu ci ron garab gi di bind sëñ bi dëkk Taneem ne ko nañ dem nuyu ci sëñ bu mag bi mu ne ko dimbale ma yegg fa soo demee ngi nuyul ma ko ne ko dama jàpp dama sonn ma yeggali mbind mi waaye ko xam ma ñëw nuyu ji mu demee nuyu ji ko
mu laaj ko ne ko anu ki nga àndal mu ne ko muy boobu de naa dafa xaw a jàpp mu ne ko waaw yéen di yéen a ngi waaj Màkka waaye moom di du dem ba mu ñëwee wax góor gi Mademba Ndiaye alxaji Mademba ne ko ah waaw moom dalaa waroon wax boog du ma dem ren bi waaye man dinaa dem ndax man suma sëriñ ba nee na moom balaa ngaa dee di nga siyaare te man deeguma mu ne xat mooma demut ci diwén sa la dem xam nga gis